bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli li salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak képp ku mel ak moom di nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak yéen te sëriñ Abdou Samad di ko bind ci loxom bu tëdd bi tey nag sunu salaatu mooy sallallahu ala muhammadin wal malaikatu yusabbihuna bi hamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna allaha huwa alghafur rahim siixa bu màgg bi ànd ak alxuraan ji siixa bi lañ fas yéene waxtaane yéen sallallahu ala muhammadin yàlla na yàlla julli ci muhammad te jullig yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalul ahla di yëkkati mbiram ca malaaka yi ak ci asamaan si kon loolu la wal malaayikatu yusabbihuna bi hamdi rabbihim di des ci salaatu gépp alxuraan la di des ci salaatu gi yëpp wal malaayikatu ba mu jeex alxuraan la wal malaayikatu malaaka yi ñu ngay sàbbal seen borom di ko setal ci lépp luy wàññee ko di sant seen borom reconnaître ngëneel yàlla ak di ko sant te malaaka yooyu nag mbindeef la yu yàlla bi da ci leer duñ may yàlla ñoom de tudd yàlla rek ci lañ nekk yusabbihuna layla wan nahaara laa yafturuuna ba noppi malaaka yooyu kat dañuy jéggalul yàlla ñu ne ci kaw suuf yàlla dañuy malaaka yi dañuy jéggalul yàlla buñ sàbb ak seen sab ànd ak seen sabal googu di jéggalul yàlla mboolem ñooñ suuf rawatina nag julli ñi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in ca suratu xaafiri loolu nag day wane yërmaane yàlla ju yaatu ji ba malaaka yi di jéggalul yàlla mbindeef yi te ñoom malaaka yi duñ def bàkkaar tëjee ko nag ala inna allah wal xabar te dëgg daal ala adaat tanbih la wa taxkiid te dëgg daal yàlla moom mooy alxafur rahim mooy ki bari yërmaande di jéggal bakaar yëpp ñeel ku tuub arrahim mooy ku bari yërmaande di jëflante jaam yi ci ñewental ak xat kon jeexale salaatu gi ci ñaari turu yàlla yooyu nga xam dafa ànd ak mat mëno aay bi te mooy njéggal dafa jàkkaarloog al istixfaar yërmaande jàkkaarloog aaji yi mbindeef ci ñëwantaloog suñu borom kon salaatu gi mi ngi nii salaatu gu am solo la salaatu gu am solo la bokk na ci ay ngëneelam mooy al indibaamu ila tasbihil malaayka malaayka yi ñoom dañuy sàbbaal seen borom sàbbaal seen borom mooy seen fonction ku wax siixa bi nag day mel ne yaa ngi ànd ak malaayka yi ci seen sàbbaal googu ak seen sant googu ak nag di ñaan sàkkul njëgal mboolem ñu ne ci kaw suuf loolu yërmaane ju yaatu la malaaka yi dañuy sàkkul njëgal way gëm yi kon melal yàlla nag ci njëgal ak yërmaande ala inna allah wal xafuru rahim kon bi ku ko def am nga julli ci yonent bi am nga sabal am nga istixfaar day joxe force tranquille day tax a jikkoy malaaka yi ci sabal ak jéggalu suñu borom loolu nag day yëkkati maqaamam jaam bi siixa bi day tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati daraja di tax a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day defar xor ndax moom sikkar la boo xam daa boole dikru ak ñaan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme neex mën nga koy def fanweer ak ñett ginnaaw julli fajar wala nga saxal ko téeméer lu njëkk ngay tëdd wala nga takkaraat ko baamu ko suba ngoon kon nag siixa bi mi ngi nii tey siixa bu bare njariñ la mën nañoo yem fi beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh